kenn ku ci nekk rek baaxe ñu da nga xam ne nii mun noonu la ko déggee. kon mu ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. question la loolu lu laaj la mu daanee la. kon mu ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. kon ñun liñ jàppee kër dese naa nekk kër dëgg-dëgg kër doomu aadama kon muy xolam bi. du ko defaree laawal ko ba mu laab sellal ko ba mu sell mel na ni defar na këram. te fu xol bi jëmloo cëri jëm fa. su ayibee nag fu mu jëmloo cëri jëm fa itam. mu ne defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. kon suñ defaree suñu kër ba mu jëkk ba mu rafet te defaruñ xol bi fajut dara jëriñu dara mu benn njëriñ. ñu del si waat daan ne sa kër lu jag-jag te sa xol tax rek lu bon lu tax nga gën kat fa yàlla yi mbaa mi ngom ko ak i xaj. kon sa kër lu mu rafet rafet lu mu taaru taaru wala lu mu set set lu mu jag jag comme ni mu ko waxee fekk sa xol bi takk na rek ak lu bon kon lu tax nga gën kat fa yàlla yi mbaa mi ngom ko ak i xaj. kon fii nii mën nañoo jàpp ne mbaam ak xaj dañ leen a boole ci nattuwaay yi gën a suufe ci fii nii waaw ci suñu dégg-dégg. kon doomu aadama bi bu yàlla dogalee ni ko yàlla màggalee ni ko yàlla teralee mu dem ba bu demee ba fa suñu borom tey jii wala ci suñu borom jàppee ni moom fa am mooy ne tey mbaam ngonk ak xaj ñoo ko fa ëpp taxawaay. kon suufe na ndax nit moom moo gën lu nit ci ni ko ni ñu ko waxee waaw bu defee bu mel ne war a mel waaye mën naa suufee itam ba yooyu ëpp ko taxawaay yëpp day aju ci xol ba na mu mel. kon mu ne defar sa xol bii ba xol bi leer rek a melax moo gën di wut néeg ak sàkket yu fatt rek. kon sa xol bi boo ko defaree ba muy leer rek a melax ba mu sell laab mel ni mu war a mel moo gën tey kon di wut ay néeg ak sàkket yu fatt rek. ñi xam bu njëkk waa ama néeg bu rafet wala sàkket bu fatt rek sàkket boobu bu fatt rek boobu am mbir la amoon na solo lool amoon na taxawaay amoon na melo ni nga xam ne nii la karo yu mel léegi ak étage yooyu noonu sàkket bu fatt rek mbir la woon waaw amoon na taxawaay amoon na maanaa lool macha allah waaw. kon déggin wala ci am waaw xol bi daal bu jegee moo gën loolu yëpp moom. mu ne ñu dëkkee woon taaxi kaw te ñu jëf lu bon ña nga tey gisag yu ñuy caw yar foo tollu dégg fa rek. kon taaxi kaw yi mën nañ ko jàppe ay immeuble wala étage wala yooyu waaw nee na ñooñu ña nga tey gisag yu ñuy caw yar foo tollu dégg fa rek. kon ñu ñëw ci jëf lu bon mooy xol bu taxee rek lu bon doo mën lu jëf lu bon waaw ndax mooy directeur fu mu jéng jëm rek fa lay jëmale cëri mooy xol bu ñàkk a laab bi ñàkk a sell bi ñàkk a set bi. tey boo dëkkee woon ci kaw am immeuble ba am lépp dëkk waaye gën a am wàccuwaay te xol bi defaru dara boo faatoo itam daanaka doo fa am yenn wàccuwaay. moo tax mu waxee ko noonu ci suñu dégg-dégg. mu ne lu kër gi jag-jag bu ruugi rot nga génn ko dem yow rek kenn du la topp menn xel du ko daj. yow rek kenn du la topp menn xel du ko daj déggal loolu. mu ne sa kër lu mu jag-jag lu mu nekk immeuble lu mu nekk gratte-ciel lu mu nekk ay étage lu mu rafet lu mu set lu mu xëy njeej bu neex lu mu xumb waaw ñu bëgg la xumb lu mu calme tam ci lu bëgg la calme maanaam xeetu baax yëpp bu la jëloo ci kër nga am ko am lépp am la cay dugg ak yëpp ñu ne bu ruugi rot nga génn ko dem. amul koo xam ne daa faat bu yóbbaale kër yéeg wala yóbbaale sama néeg ba fële
wala sama salon ba wala sama oto ba wala sama jur gi nii wala